shahru ramadan la ñu nekk weer woo xamante ni bii weer wi da nga war di triste di war di toroxloo di war di dal bul di amusé wu lu bari dans la journée kenn du ko def waaw kenn du ko def waaw ndax lu baax loo nekkoon da nga ko war a yokk moo xam da nga ko daan yéene moo xam da nga ko daan wax moo xam da nga ko daan jëf ndax malaayika yi suñu borom da leen di jox ndigal ngir ñuy yokk ñiy woor tuyaaba juñ leen daan defal ñu koy yokk ñi ciy jàng alquran di ci julli tuyaaba juñ leen daan defal ñu koy yokk loolu moo tax mu doon weer woo xamante ni bii bëccëg bi da ngay mel ni ko triste te fekk jëmm ji ak làmmiñ wi ak cër yi mooy triste waaye xol bi tristul ndax mi ngi dund leer loolu itam ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax da nga xam ne kuy amusé wu mbaa ngay kaf yu bare ay yooyu dégg nga te boo dogee sax diggante bi ngay dogee rek julli timis rek bi ngay naafila ak yooyu yëpp sax daanaka kaf yu bare xaju am na ñoo xam ne télé yi lu ne la ñuy teg ci koor gi fàtte ni shahru ramadan lañ nekk lu ne waaw ba tax na darul sax di seetaan yenn yi ci weeru koor bi jaru ko bu dul weeru koor sax daanaka ku ko mën a muñ jarul seetaan ndax bu bariwul njariñ moom lu amul njariñ jarul seetaan du dëgg ngeen xam ni julli gi nga ciy julli bokkut ak ya nga daan julli mooy ëpp tuyaaba ci yeneen i weer koor gi nga ciy koor noonu saraxe gi nga ciy saraxe li nga ciy yéene lu baax lu ci nekk daal dañu koy yokk day gën a bari waaw bu dee ñu ne nag bu noppee joxaat lépp ku tedd ki àddiyee am nañ ci droit bàyyi ko suñu bopp noonu dañuy doxalee maanaam yi ci yàlla diggaate yépp bu dee ñu mel ni nun moom dañuy jox ki nga xam ne rek moom la yàlla jox lépp ñu nit ñu jox ko lépp